dégg moom laa wax léegi Futurs Médias dañoo dem ba ne bu demee ba mu leer nu ne sax que ni feebar bi fii mënuñu koo faj moo xam fu mu mënti doon ci àdduna pare nanu pour génne ko réew mi ñu faj ko. billahi barke yonent. moom lan moo ko daloon exactement ba mu jaroon loolu. no turu feebar bi nag xaw ma wax dëgg yàlla xam nga nit bu ne da ngay wax rek li nga xam mais wax naa ko sànq doon na jàmbat daal ndigg luy metti ak yaxu ndig ginnaaw bi ak foie bi defe naa foie bi la xaw ma te maanaam xol du xam te dafa demoon bay maigrir njaay maanaam lu mu doon gën di dem maanaam dafa doon gën di jeex ba biñ ko opéré Moussa Diallo doy na ma seede njaay dañ koo opéré mu tëdd ci lalu clinique bi ma dem seeti ko damaa dugg rek daal di génnaan ma ni Moussa Diallo man de njaay mii avant ñu koy opéré sax laa gënoon a am yaakaar ci man que biñ ko opéré ba pare ndax maanaam ni mu meloon biñ ko opéré gu sax maanaam moo gënoon a amu ko nga gënoon a am yaakaar ci moom que biñ ko opéré ba pare. mais est-ce que du woon cancer bi nit ñi di wax. ah wax dëgg yàlla de lu ma ci wax rek wax lu ma xam. d'accord waaw xaw ma ci daara wax dëgg yàlla. xaw ma cancer la xaw ma du cancer la. mais man daal lim moom ci boppam buñ daan nekk li muy jàmbat. man loolu rek laa ci xam. ndax ba bi ñuy mujj këram mu ciy wax sax moom danaan moom ci boppam naa ma per man sama foie bi la xaw ma. maanaam day jékki mel na dafa am lu koy xoos. day mel na am luy maanaam lu koy wokk ci biir. ba ma naan ko xam naa de boo moytu li ngay dul naan lu tàng lu bari la. wala yooyu ma naan ko sax del faral di naan yu tàng yu bari. peut-être loolu xëy na dina ko kii ak yooyu. mu naan ma non mais man li ma ciy jaaxal mooy man damay xëy di gën di perte de poids. di xëy di wàññi ko ma ne ko non feebar ak yooyu te xam nga comme stress beeg yooyu peut-être loolu rek mën na la ñàkkloo poids. mu naan waaye yàlla baax na yàlla ma naan ko da ngay jug yàlla baax na. ba ni sunu borom defee li muy def. yow mi nga xam ne bokk nga ci ñu ko gënoon jege lan la mujjee dénk balaa muy génn àdduna. lim ma mujjee dénku rek maanaam ciy waxam wax naa ko fee sànq moom bi muy dénk pour ñu denc ko jàmm ñu denc ko laayeen gi booba man ak Moussa Diallo ñoom tontoo Tafa ña nga toog ndax booba li waral laayeen gi xam nga Njaay murit la Njaay murit saadix la murit la waaye moom ci boppam moo ne bu génnee àdduna nañ ko jent Yoof laayeen gii ba am ca gaay xaw ma kan la ci sax ku ko laaj lu tax mu ne c'est juste que damaa bëgg jege sama njaboot pour ñuy mën di ñëw di ma ñaanal si. Njaay wax lii ci làmmiñam Njaay moo wax lii ci làmmiñam moo ne nan ma denc Yoof laayeen ndax damaa bëgg maanaam sa jege sama njaboot pour ñuy mën di ñëw di ma ñaanal si lii la Njaay wax. tey la ngeen fas yéene taxawoo njaboot gi mu bàyyi ginnaaw. njaboot taxaw ba ca war rek maanaam njaboot gi ñun ñu ñàkk leen a taxaw wor nañu Njaay mi tëdd nun ñu ñàkk a taxaw njaboot gi nun dañuy wor Njaay mi tëdd. mbëbët bi mu amoon ci waajuram bu jigéen tamit nan ngeen ci fas yéene taxawee. lépp lu xool bépp mbëbët bu mu amoon rek. man mii de bari na lu ma ca xam. lépp lu ma amoon maanaam man mii bari na loo xam ne bii ne dama ko caa xam. nee naa la Njaay tey bu ñu ñëwoon kan moo ko yoreel bor ci Ndakaaru sax mën naa koo wax. billahi barke Cheikh na Cheikh Sam bu ñu nee ku ko yoreel xaalis ci Ndakaaru gii sax man xam naa ko ndax yàgg gu ma yàgg ak moom te du ma nëbbatu lu mu mës a dugg rek xam naa ko kon mébét yi mu doon mébét it bari na yu ma ci xam te bu lii jàlleeg jàmm maanaam bari na ñoo xam ne bii ne war nañ caa waxtaan ak njabootam moom dañ leen di taxaw ni ñuy taxawoo sunu njaboot dañ leen di taxaw ni ñuy taxawoo sunu njaboot donte bi muy dund sax moom nun dañ doon ndeysaan ànd di taxawu njabootam ndax ànd na ak moom ba taay mu jël njabootam jiital leen ñu dem Lagros wala mu yóbbu leen fu ñuy lekkee wala mu yóbbu leen fu ñuy fowee ji wala yooyu te gis naa man li mu daan def ci njabootam maanaam man xam naa li njabootu Njaay bëgg man xam naa ko ndax daan naa ànd ak moom mu leen di defal man may gis. waaw dañuy santaat yàlla d'abord wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di sant adduna bi yëpp parce que naqar bi moom ñëpp ko bokk kenn ku ne aussi def nga ko comme si yëfi bopp ñuy wax rek ni balaa ñuy def benn témoignage dañ koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana bu rëccu li mu doon def fii ci àdduna waaw mais Njaay moom yomb naa wax si moom parce que nit moom bu sa xol setee bu sa xol rafetee waaw yow di nga yomb di wax ci yow dina yomb te yàlla defal na ko loolu xol bi rafet na bu yéene nawleem jàmm surtout lu gën a jafe ci àdduna mooy di nekk ak sa nawle yéene ko jàmm
moom loolu moom yàlla defaloon na ko ba pare aussi nekkoon ku yaatu njaay xale bu ndaw mën na koo yëndal si mbedd mi doon taalube yàlla nag am fu mu ñu boole ci benn côté muy ñuy taalibey Serigne Touba boole koog nag durus ci xaside yi boole koog suñu dënn yi macha allah yàlla def ci alxuraan ne ci loolu aussi gën ñu boole nga mën ak moom ñu mën a composer ci lu bari ba tey jii ni ko yàlla moomee mais ànd boobu noonu rëccuwuñ ci dara muy lépp muy lu rafet muy nit ku baax nag xam nga nit bu fi jógee wax dëgg yàlla lu baax li nga ko xamal da nga ko koy seedeel mais wax dëgg yàlla nit ku baax a ngi noonu nit ku fonkoon doomu aadama nit ku gëmoon boppam waaye nit koo xam ni sama digganteeg moom du sax lu bariwul sax lu ma koy bëgg di wax parce que bëgguma nit seede ma ci yàlla rek laa bëgg mu seede ma ci donc daal nit ku baax dem na ci gàttal. en tant que xaritam feebar bi yàggoon na lan moo ko dal. waaw feebar moom comme feebar yi dal yi ñëpp rek feebar moom bu nee feebar rek neexul donc feebar la yàlla mi dara teewul def na faj mi ña nga ca woon ba yàlla tey def li ci war a am ci donc mais feebar la woon rek comme feebar yëpp donc nag jéem nañ ci lépp def nañ jaam moom li ngay jéem rek mooy jéem a faj mu wér jug doxi soxlaam waaye bu yàlla soxlaa nag jaam bi day ñàkk. njaboot gi mu fi bàyyi naka ngeen leen fas yéene taxawoo. waaw ñooñu suñuy doom lañ ñoo seen baay benn lañu tey suñu fi jógee ñun dañoo war a taxawaayu baay si kàttan yàlla ñu ngi ñaan suñu borom kàttanal ñu ci dooleel ñu ci ba ñu nit ñu mën a taxawu njabootam googu taxaw bu rafet. tey jii wax nga ko léegi ngeen di ay taalibe Serigne Touba comme ni nga ko waxee léegi mokkal xasida yi lan moo waral ñu denc ko Yoff. waaw loolu bëgg-bëggam la woon parce que Njaay kenn ku ne xam na ne murit la Sëñ Touba rek la bëgg waaye Yoff day dëkkuwaay boo xam ni maanaam dafa yàgg dëkk Yoff yàlla jubale ko ak waa Yoff mu am soxna Yoff léppam di Yoff moo tax ci dundam mu doon wax ni moom bu fi jógee nañ ko denc fee ci Yoff parce que léppam Yoff la donc looloo waral ñu denc ko. ban souvenir moo la gën a marqué si moom. non souvenir yi dafa bari boo ci wax rek am na beneen bu ko dàq waaw dafa am benn jour ñu kii benn kilifa gu mag dafa taxaw ak ñun bu ñu taxawee ak ñun may wokkanteeg moom di ko tooñ comme par exemple mu mel na ka dañu wax ni tey ñu dee xaalis bu bari far kilifa gi yëkkati 20 000 jox mais 20 000 yooyu moom pour moom waa ji jox na ma presque benn 1 million après nag ndeysaan du ma ko génnee muy 20 000 déception ba ñu am ñun ñaar dañoo mujj ree dañoo jàpp ba non doo mën a sax comprendre donc muy yu bari yoo xam ne nag dund nañ ko ci bonheur ci lu neex ci loo xam ni macha allah daal. jërëjëf merci beaucoup. jërëjëf merci.